salaamaaleykum àdduna wërngal këpp ñëpp nuyu nañ leen ziar leen ñaanal leen sàkku bu baax ngeen dinu ñaanal di am mbégte ak kontaan ci ànd benn ànd ñun ci seen émission tegtal di wax ne seen bët suñ mbégte jëm seen nopp suñ bànneexu làmmiñ seen taaxir lu war a suñ farlu tegtal du tay mukk du bàyyi mukk ci seeti leen koo xam ne que njëriñ leen ciy séentu di ñaan yàlla ñu bokk gis ko ci tegtal ñëwati ci foo xam ne que benn yoon lañ fi mas a ñëw waaye def na trace bàyyi na fi loo xam ne que moom la gars yi coow ba léegi doylu leen ci moom doyluñ ci moom moo tax ñu indiwaat ko ngir mu yokkaat leen xam-xam ak ndax xam-xam dafa am xam-xam am sëriñ am këriñ am fëriñ am moom nag jàpp nañ ni sëriñ la ndax lan da ko bëgg a teg ci yoon kooko di kan doo fi nekk naan sëñ nangam Ngor Dieng Ngor Dieng mi ngi ci Cité Fadia Ngor Dieng ci Tektal TV Ngor Dieng léegi am na rajo am na télé ndax ci ginnaaw émission bi am na ñu baax ñoo xam ne que dañoo jël yooyu yëpp jaayante ko def ko te yàlla tax ndax def résultat daal moo wër Ngor Dieng yaa ngi ci Tektal TV sa télé émission Tektal sa émission looy nuyoog àdduna wërngal këpp bi lay seetaan surtout waa diaspora bi. waaw salaamaaleykum wa rahmatullah salaamaaleykum nuno fogo séeréer salaamaaleykum nuno fogo aduna wena deta in mexe simna nuun siyaare a nuun laya nuun a ëppog nuun Ngor Dieng o te dak widu Cheikh Talif balaa may wax olof damay wax séeréer jokko ba pare boo wax leen njoko njal door a dugg ci loolu moyu naa leen siyaare leen président Diomaye kon dina dégg séeréer quoi nga wax ko ci séeréer waaw kooku dina dégg waaw wax ko ci nuyu ko ci séeréer kon après man ma nuyu président Ousmane Sonko ci Joola dinaa ko nuyu ci séeréer séeréer bi dinaa ko nuyu waaw waaye balaa ma koy woy nag nga nuyu maire Khady Ngom tamit ci séeréer la ci séeréer yaay Ousmane Sonko ca wax ñu dégg bismillah mbokku julit yi mbokku taalube yi gannaaw bañ leen nuyoo siyaare leen di leen ñaanal jàmm te di ko sakku ci yéen di delsi nag fii ci Tektal ànd nag sama xarit sama soppe Cheikh Talif ak ñeneen ñi àndal yëpp li ngeen di wooxee caméraman man nag ñi yurndu laa leen wooxe ñi yurndu waaw maa ngi nuyu kon ñu ñuy yurndu ni mas de yurndu waaw petit de yurndu di nuyu client yi di leen ñaanal dafa am nag ñoo xam ne dañuy yaakaar ne buñ la wooxee ne la seetal ma nga ne li ma jël ci seet daa bari dañuy yaakaar ne dangaa bañ buñ la waxee ne liggéeyal ma nangam parce que dangaa liggéeyaloon diw nga ne man de babun boobu duma ko liggéey ñu yaakaar ne dangaa bañ déedéet man damaa nekkul sëriñ boo xam ne lu ñëw ma liggéey ko dafa am lu ma mën am lu ma tele gannaaw du ma yàlla gannaaw doo yàlla waaw lu mu bu ma la wax ne mën naa ko dama lay liggéey rek dafa fekk ma def ci résultat kon comme nuyu naa la siyaare la maa ngi lay delloo kaddu bi gi waaw kon mbokk yi seetaan Tektal TV ngeen abonné Tektal TV doo ci fay dara bés rouge bés cloche bi émission bu ñëw ngeen am ko bu baax a baax a baax a baax Ngor Dieng la ñuy invité moo tax bindal naa leen fi mu nekk numéro yi ci écran bi ngeen jël ko léegi maa ngi leen koy ñëw sax waxal leen ko bu baax a baax numéro yi am na WhatsApp defal 77 351 00 51 351 00 51 des na ba ne waaw 351 00 51 ngeen abonné Tektal TV beneen bi mi ngi nii jox na ma ko 76 76 lii mosuma dal de 468 96 82 waaw ñaar yi la. ñaar yooyu la waaw 468 96 82. mooy numéro 468 96 82 numéro Ngor Dieng am na WhatsApp nga dis ko sa soxla lu mu ci mën mu def ko leen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp moo ngi ci Cité Fadia fi nga nekk ci Cité Fadia ku bëgg a ñëwal boppam nu muy def day ñëw waaw Cité Fadia ci usine meew bi benn usine meew rek moo nag Cité Fadia waaw bu wàccee pont bi rek romb Brioche Dorée bi waaw ñëw bu fekkee biir Dakar la jóge waaw mu ñëw nag ci usine meew bi bu fekkee Géejawaay la jóge bu rombee lycée bi rek ñëw ci usine soow bi bu fi taxawee boo xasee ñëw ci usine soow bi rek bu laajee Ngor Dieng ñu ne la mu ngi nii usine soow beeg usine meew benn la wala meew la meew ak soow yaa waxoon fee soow fii nga waxoon meew tamit waaw bu jógee Dakar soow bu jógee Géejawaay meew waaw loolu damay réeral waaw kay usine meew la usine soow xam nga da ngay fàtt nag man dégguma si olof loolu mooy problème bi déggoo wolof Ngor Dieng
yow dafa am ay sëriñ soo xam ne que dañuy joxe garab nga ne nañ def attention ci yenn garab yi sëriñ si bu ni naan lu ne ndax am na ñoo xam ne que seen garab mën na joxe effet secondaire maanaam li nga koy faj mën na laa yàqal lu ko ëpp loolu lan nga ci bëgg a alerte noonu. sëñ Cheikh. waaw. garab. da ngay gis nit feebar rek. wala damaa tooy wala sama yaram yi neexul nga dem ci jaaykatu garab. nga ne ko bii reenu lan la mala tooy lan moo ci baax. mu jaay la ay garab. wala yeneen sëriñ yi nga dem fa ñu jox la ay reen. ak ay xas. wala ay xob. ma bugg a ñëw ci ñooñu. waaw wax la conséquences yu ci am. conséquences yu ci am. seex reen dañ koy togg. reen dañ koy togg. lu tax ñu koy togg. mooy reen dafa am microbe yu ciy nëb. bu ndooree gunóor yi. jaan yi. jalaal yi. ak yeneen ya ca aju yëpp ci reen bi lay laqatu. loolu nag posoñ ya muy àndal da ca am mala yooyu nga xam ne ak ndoxu suuf yi dafa am tooke. tooke yooyu day wàcc ci reen bi. reen boobu nag moom nga war a jël baxal ko. boo yëg ne ndox mi tàng na nga tuur ndox ma toggaat ko ba mu ñor. microbe ya deñ. microbe ya deñ. si xas danga koy xooj. ba mu yabi. lan la ñuy tàngal ndox def ci. mooy xob. xob. sëriñ bu lay jox garab it nga koy maq di naan ndox ak day nay ne xob. nay nekk xob. xob la ñuy maq naan ndox waaye garab yoo xam ne dañ koo wol ay reen nga daggate ko wol ko di ko jox nit mu koy sol ci biiram beneen problème la koy indi. beneen problème la koy indi. gis nañ fi problème yi. lu dul jeex ñu ngi fi sax suñu ne ci diw dañ ko joxoon ay garab. mu mujjee dindi ay góom. ma la yegal nag ne siti bi ma am. weexul. weexul te day faj. da day faj. lu gaaw a gaaw. lu gaaw a te gaaw ku ko jël te amoo ñaari soxna moom bu soobee yàlla. da nga gis problème. di nga gis problème kon tubaab sax mën na ko jël. tubaab sax mën na koo dem. day dem it nag laboratoire ñu xool ko ba pare. ñu xool ko ba pare. man nekkuma sëriñ yooyu nga xam ne dañuy ne fii rek baxal joxe de. sa garabu si din ban àll la jóge àllu Sénégal wala. pot yee jógewul Sénégal. am na Guinée. waaw am na Côte d'Ivoire. am na Burkina diggante Burkina ak Côte d'Ivoire la gën a bëri. fa la gën a bëri. ci àll bi ñu ngi koy wax foofu ñu ngi koy wax Sikasso. Sikasso. li ci ëpp foofu laa koy wute. foofu nga koy wute. yeneen yii nag nga xam ne dañ koo toog nag. am na fi. am na fii. waaw. kon daal boo ko ñiy jënd garab daal. waaw da nga may defal CP di ma xool. boo xam CP la ñuy wax wala CP. GPS waaw. waaw da nga may xool boo xam ndax damay di jël la xool garab. wax ok jeex na kon. boo fekkee ci sëriñ buy jën garab da ngay fekk mu am ay saaku. ok. garab taxaw nga xas côté bi xas côté bi xas côté bale xas ba ca des. mu nekk ñàkkul ñaari xas ñeenti xas. waaw loolu mën nga ci am saaku. yombul de. sëriñ boo dem ci appartement am fekk mu am saaku day jën garab. day jënd garab mais léegi li nit ki mënul dem àll bu sori wut lu doy soo ko ñëw wala def fa ay fan. def fa ay fan mën da tax mu am saaku garab saaku sunguf. saaku sunguf laa la wax de. vérifiel fii ci kër gi yëpp doo gis saaku sunguf. man ay mbuus laay am mbuus lu tolloog kilo. wala gën wal liibar wala xaaj. waaye nag. saaku rimaas. comme ku yor gerte. waaw. kooku pol da nga ko mën a am. léegi kon daal ndoxum siti ku ko am ñaata fan nga faj ko. ndoxi siti nit yi ñoo ko wax. nit yi ñoo ko wax. buñ ko jëlee man damay jox lu ma lay jox rendez-vous. bu ma la ko joxee tey la ban bés man xam nga du ma xam bés yi. waaw tey ñu ngi nekk bisub àjjuma quoi bisub àjjuma. ba ma la ko joxee aljuma. waaw ne la bu dimanche nga ñëw. dimanche nga ñëw loolu ñetti fan la defe na. ñetti fan la waaw. boo ñëwee yaa may wax garab bi ni mel. jeex na kon daal képp ku am ndoxum siti rek moom incha allah Ngor Dieng moo ci toog léegi hémorroïde nag ku ko am. hémorroïde maa ci toog parce que amatuma ko. yaa ci toog. ma fii. waaw. amatoo garab. amatuma ko de. mais balaa émission bi. ana pot ya ma publicité woon bala anamu. jeex na amatul jeex na waaw. su balaa koy toog produit yi am naa ko. waaye amatuma ko su balaa koy toog amatuma ko. amatoo. bariwul lu may fanaan ak garabu hémorroïde. kon daal taximaan yi ñi toog ci bureau yi yëpp ko amatu hémorroïde rek. am nañ fi. mbëri làmb yi dina ñëw di faju hémorroïde ci yow. mbiru lamb waaw. léeg-léeg ñu ñëw faju waaye nag ñoom duñu faju li ñuy gën a def mooy. yeneen yi daal yeneen yi. gàllaaj yi ni takk ci. gàllaaj yi ñuy takk.
tooke seen loxo yi ak am combat bugg a tuur coow. yow kii jëkkëru Ndeye Gueye bi bu bëggoon victoire nga comme nga fexe rek ne bii moom day bëre nga joxe ne dana am victoire Papa Boy kan mooy njëkkëru Ndeye Gueye. Ndeye Gueye benn Ndeye Gueye bii fecc dafa am jëkkëram bu tudd Papa Boy Djiné muy bëre di daanu rek ban mel ne dug neen quoi pour mu bëgg a kontaan benn yoon mën nga ko kontaan loo ci bëre. xanaa bu ma ko xoolee. xam nga mbir. seex dañ koy yàq. mbir dañ koy saraxloo sarax bu mu moomul. boo saraxloo nit sarax bu mu moomul day yàqule ay bidiwam dañuy fay. xam nga Papa Boy Djiné xam nga Papa Boy rab waaye ba xanaa gis ko bu ma ko gisee. xool ko ne la nangam lay sarax mu saraxe ko. musulee ko. kon Ndeye Gueye dégg nga ko ah mi ngi noonu nguur nee na bu saraxee rek mu jël combat. waaw. combat yi. waaw. yàlla defal na ma ci sutura. yàlla defal na la ci sutura. waaw. mbër bu jàppante yow day daan. waaw. moo tax ñu lay tuddee làmb ak yooyu. waaw. kërasol lay Ngor Dieng. man. mbir yàlla suturaal na ma mbir bu ma gisee ñu tàggoo. man la defal lii def lii saraxel lii. yàlla defal na ma sutura di nga daan yàlla nag mooy suturaal jaamu. Ngor Dieng waxaatal fi nga cosaanu pour nit ñi xam ñàngaay bi. man Mbaabaan laa dëkk. waaw. Baagaan mu ngi ci xel koom jaaga. waaw. am naa fa kër am kër Touba bu ma ko neful rek fii laa nekk. wala ma dugg loolu. di naaw di kër Dakar kon yow daa mel ne milliardaire nga def la. luy milliardaire. di am nga fépp kër. waaw waaw kon milliardaire nga def mel. milliardaire sant naa yàlla de. sant nga yàlla. waaw. nit bu amee lu papam amul. waaw am yoo xam ne yéen moromam man nag siñ seex. waaw. gisagu gi bëgguma nekk kenn. ku dul Ngor Dieng. ku dul Ngor Dieng. waaw ñeewuma benn doomu aadama. ci pour ma gis nit rek yaakaar ne. alal ak yëpp. xam nga man yàlla damaa defal sutura. lu ma am doy na ma. te it soxla bu ma am nit gis dinaa ko faj. macha allah sama soxla bopp moom waxatuma ko. soxla bu la diis nga mën nga ko faj. waaw. am naa soxlay milliard. lan la milliard. waaw. aw ma milliard. aw ma milliard. amoo ko déedéet. boobu moom mënoo ci dara. waaye mën naa laa xelal nag. xelal ma après ma fu may jaar. waaw ay milliards yu gaaw nag. waaw bu ko defee man damay dem sax di jàppale président Diomaye ak Sonko ci nguur gi daal. fu manqué dara rek ma investir foofu dafa xaalis. Sonko de waxoon nañ ci. waxoon nañ ci waaw ak Diomaye. nga ne ma bu jalee da ngay jéglu wala du ma jéglu. waaw. yaakaar naa du ma jéglu de. waaw dafa am ñu may woo. waaw sama appel message. di ma yokkal ay vocal naan ma boo amoon xam-xam da ngay toog sa kër ak nangam ma ne leen man du ma wax ci xam-xam lu xale di dindi. du xale di Sonko du bokk. du bokk. parce que man maa leen gën a bëgg Sonko. di topp ay mbiram di def lu ne. dafa am lu ñu neexu da wax fii. mais Sonko ak Diomaye nag. loo bëgg a wax foofu. nañ bay boobu sax. déedéet waxal déedéet. ngóor Sonko ak Diomaye nag. waaw. dafa am noonu yu leen jege. noonu yu leen jege. luñ bëgg. noonu yu niru soppe. noonu yu niru soppe waaw. waaw bu ma nekkoon mën naa leen a waxal. waaw. li leen di indil problème yépp ci ndox mu ñuy naan lay nekk. ñu moytu ndox mu ñuy naan ñoom ñaar. d'accord incha allah man nag Cheikh. mais baa duñ am problème rek ci àddina ñoom ñaar. nit ku dul doon du am problème amul. d'accord loolu moom am na d'accord. loolu moom mën naa am. mais di leen juboo daal ba kenn ku ne def 10 mandats. li ma la wax daal. waaw li ma gis. waaw. li ma woon ci guddi. problème bi nekk seen diggante. waaw ci buteelu ndox yi ñu leen tegal moom lay nekk. comme conseil des ministres butéel yu ñu fa teg rek nan bàyyi mu doon décor buñ ci naan. ci ndox lay jóge de. ci ndox lay jógee ngóor. man nag yàlla suturaal dama président bu toog. du ma la dem du ma la laaji du ma la yóbbante sama yoon nekkul ci yow. waaye comme gis nga ma nag wax nga te waxoon nañ ci. waaw mais gis nga ñoom seen nguur dina neex da bu soobee yàlla. Sénégal dina ci gis. buñ ko suukaree dina neex de. nun koy suukaree. defi ay mbir. defi mbir. waaw jox leen sarax bu baax ci Sénégal sarax bu baax ci Sénégal wax ko. déedéet. doo ko wax ci déggoo nit woote ci rajo ba mu yàgg ñu ne jël ma ci suuf. jël ma ci suuf day ba. jël ma ci suuf. waaye ñi ne Sénégal fii kàngam yi. xam naa ne Sénégal mën naa cee wax lu dul dëj. mais ñoom ñaar gisoo ci kenn kuy takk ñetteel de wala. ñaar ci la ñuy téye rek. man loolu xam nga loolu duma ko xool ay ñetteel ak ay ñaareel.
man damay tëdd. yow benn nga yor daal amoo fit moo tax. man yoruma benn de waxoon naa la ne yoruma benn. yoroo benn ok. góor bu yor benn jabar du yor mbase bu mel nii ma yor. waaw yére bu cek lay yor. góor bu am benn soxna yére bu cek lay yor. waaw. xaw ma petit yére bu kii petit lay waxal xam naa ak docteur léegi la mais yére bi nga sol xam naa Sonko ngay toppandoo moo doon sol yu rafet yi mel nii sax. maa ko njëkk a xotti. yaa ko njëkk a xotti waaw baax na. parce que du man moom may toppandoo man. mën ngay topp jeex na léegi ñi nga xam ne que nag dañ leen di wër bëgg leen audit pour jàpp leen pour sàcc alalu Sénégal. ku ci tiit ragal dugg kaso. wala mu bëgg a kii muy ñëwut nga ñaanal ko da nga koy kii wala da nga naan ko demal jébbale sa bopp. man nag. waaw. ku ñëw ci man dootuñ ko jàpp. ku ñëw ci dootuñ ko jàpp. mokk ci àdduna. mais ba di nga ko wax mu delloo alalu Sénégal balaa muy rëcc. xaw ma de waaye ku ñëw ci man. waaw. di ñu waxtaan ci mbiru dangaa ragal ñu tëj la. waaw. dangaa def wax ragal wax ba ñu tudd ko. kenn dootu ko. kenn dootu ko tudd. baax na loolu ay sangat la wala lu muy def wala xalwatu la. loolu du xalwatu de loolu daa jar xalwatu. te di nga dugal ponkal xalwatu. dugal ko xalwar génn li mu lijjat mu sot. dafa koy def waaye man soxla bu tax may dugg xalwatu boobu soxla yombul de. yombul de. yu bari da nga koy xeeb quoi. xalwatu yeneen yi dugg ñu xalwatu de dañuy jóge fii lekk xaalisu kooka dem voyage fen rek. tet fa ba mu yàgg mu gën ne gën naa gis naa nangam ak nangam. bari na ci gaa yi de. xalwatu yombul daal. baax na léegi Ngor Dieng ci écran bi moo nekk ci Tektal TV bu baax a baax nga Ngor kun liggéey nag ba mënul am liggéey ak kun yàq ba mu yàqu carrément dafa mel ne ñaari benn la sax daal. ku ñu liggéey. ba mënul am liggéey sax wala liggéeyam yàqu. am na de. am na ñu ñuy liggéey ba mënatuñoo am dara ba pare du ñu juboo kenn. ku mu toogal mu nar leen a jireen sax mu yàkkamte bu mar ba dem. am na ñoo xam ne dañ leen a génn fa ñu nekk. ci liggéey ñu tukki mënatuñoo ñëw. buñ demee bu am xaalis seen xel dootul nekk ci ñibbi. buñ amatul xaalis seen xel ne bu mu amaa xaalis damay ñibbi. liggéey am na de njabar. waaw. fi mu toll nii boo ñu tooñoon bu ñuy defalante tey. da nga xam ne yàlla julli rek. non man du ma tooñkat moom. waaw bu ma keneen tooñee. bu la keneen tooñee. kon yow doo nekk di bàyyi naa ko yàlla ak yow doo ci àdduna. man du ma bàyyi ni kat yàlla bu ñu fa eggee dinañ di denc leneen lu dul loolu. kon bi ñu fi mujjee def émission léegi ñaata nit nga fi reyaat après. man du ma rey nit. doo rey nit. waaye nit comme ñu doon liggéey nit daal nga def loo xam ne que après gis nañ ci seen bopp. pour ci doon liggéey nit ma ñëw ma ne la dem kan ma defal la ko déedéet am na koo xam ne da nee na ma. waaw man sama yaay ki bokkaan sama yaay ndey ak baay moo ma doon liggéey. ma ne ko noo koo xamee mu ne ma defal néew yi ba ma bët yi mënatuñoo gis. mu ne ma nu may def te kooku dafa tukki de. waaw ma ne ko yóbbu xelil ci saafara ma la joxoon yóbbante sa yaay mu jox ko ko. mu jox ko ko. waaw bu dul loolu de moom mu ne ma ci dara. day fatu ci. dina dem kër Paul ma de. doy na waar. Ngor tey damel tàngoor tey da nga sedd quoi lu xew. da nga reerugul da nga ndekkeegul da nga wooroon wala lu xew. man dinaa woor waaye nag xam naa ne. sedduma de. seddoo de. baax na bëgg naa mu gën a tàng gën a neex. léegi kun liggéey léegi da nga koy dindi ci ñaata fan. fii laa koy dindee ak kun liggéey si ñi nan lay mel nan mën na dañ ko ñu liggéey. waaw nan lay mel mu xam dañ ko liggéey. ni ñu liggéey ku ñu liggéey sëñ Seex. waaw melokaan mooy melokaanam mooy. bu tëddee du yeewu. bu tëddee du yeewu. waaw d'accord. ku ñu liggéey mooy. waaw buñ ko diggee liggéey da cay tayal. da cay tayal. bu fa eggee day xuleek ñëpp. bu xëyee ne ñëpp dañ maa bañ sama mbokk yi ñoo ma gën a bañ. ba pare day bari ñaaw njortu. day bari lu ay nit di wax fale mu ne man la ñuy tut. man la ñuy waxal. ñaaw yooyu yëpp kun liggéey la. kuñ liggéey la. ak banaat. ku ñu liggéey day dox xëy di dox biir Ndakaaru te xamul fu mu jëm. xamul fu mu jëm. du am programme. du am programme xam naa léegi waaw. day xëy rek buñ ko soxla buñ ko waxul ndax dina ca dem xew buñ ko waxul ndax dina ca dem. mooy kun liggéey. waaw kuñ liggéey. waaw bari na liggéey yoo xam ne xel bi la ñuy def.
fii moom fi ko amal njëriñ du fa dem. fi ko amalul njëriñ rek lay dem. mooy kun liggéey. mooy kuñ liggéey. léegi kun liggéey nag ba mu ñàkk lim yoroon amatul dara ba pare mbir yi tëju mu daan tukki mënatul tukki wala am ñu yoreel ko bor fay ñu ko liggéey ba doxatul maanaam lépp ne tekk. kooku dangay ñëw ñu xool ko fanaanoo ko bet set ñu génne wax ko ne sarax yii ngay génne mu génne ko ñu defal ko ay ñaan mu bokk am lu baax. am lu baax waaw. d'accord li ma jaaxal ku daanu nag day fekk mënatul lu bari te yéen leen laaj du oyof quoi nu muy demee. ah man est-ce que dinaa laaj lu bari man duma laaj lu bari. doo laaj lu bari am nga yërmande daal. waaw. waaw jaxam bokkuma ak olof yi. bokkoo ak olof yi. mais olof yi baax na de ni nga leen di waxee nii comme dafa mel ne olof baaxul quoi. olof baaxul bantul yow. ah olof bu amee ci famille moom rek moo fa war a tekki. moom rek a war a tekki. ah waaw olof jikko boobu nu muy laal. ah doy na waar de nuyu naa Wappa Soumaré ak jabar ji kii Ngor. ku abandonné këram nag abandonné njabootam jékki-jékki mel. waaw kay sëñ Cheikh ak lu ko indi waaw. sëñ Cheikh da ngay gis koo xam ne. dañoo xëy suuyal ko dara mu génn ñu suuyal ko dara ci tànk yi. waaw mu dem. dootul ñëwaat ay mbokam di wer kenn mënu laa wax ne. fii la dem. fii la dem. sëñ Cheikh da ngay gis nit. mu bay ay doomam ay bay soxnam bay saxoon bitik wala liggéeyam ca kër ga wala otom mu xëy tij ko rek dem. kenn xamul fu mu nekk ñu koy weer. ni muy amee ci góor lay amee ci jigéen. da ngay gis ku ci wax ne damay tukki loo wax mu ne tukki rek dañ ca xabtal. bu tukkee rek dootul mën a ñëw. dootul mën a ñëw. bari na ci jamono bi. boo toogee fii ay yor da nga gis ay meer rek sama doom bi dafa dem xamuñu fu mu nekk wocc na jabar wocc na ñaari doom. rek ngay dégg. wocc na waaw. d'accord léegi ku tukki nag ay kayit tëkko mu nekk fa bëgg kayit. bëgg kayit. waaw day woote. day woote. Sëñ Cheikh man nag yàlla suturaal na ma. yàlla suturaal na sama téléphone bi gis nga ni muy sonné nii. waaw mi ngi sonné kenn du ko jël. kenn du ko jël. yaa jëlal sa bopp. man maa jëlal sama bopp nga woo ma wuyu la. nga wax ma lu ma mënul ma ne mënu ma ko. nga wax ma lu ma mos a defal nit mu réussir ma laaj la xaalis. nga laaj ko xaalis. yónnee la sa kii. bu fekkee ne yow bu fekkee ne nit dafa tukki. te mënul am ay kayit. waaw te tiju. na ma woo rek. maa la wax loolu. day tijjee ko ci lu gaaw. lu gaaw lay am kayit. am na ñoo xam ne. bu ñu seetaanee émission bi nangoo woote dinañ la woo. bi ñu fi defee émission bi am na ay affaire. ñoo ma wax ne am nañ kayit de. macha allah léegi ku nekk ci biir réew mi bëgg a tukki nag loo ko mënal. ki nekk ci biir réew mi te bëgg a tukki. waaw surtout ñi nga xam dem ambassade yu bari kenn mayu leen. bu fekkee ne dafa am lu ñuy def ci passeport. foo ko dugal ñu may la visa. visa. dafa am ñoo xam ne dañ leen a def dara. ba mënuñoo tukki. moo tax Sëñ Cheikh ba ma la buggee yebal ci sama kër pour nga dugg fa dama lay jox caabi. caabi mooy nga seet te dem ci ku mun a seet mu seetal la. wax la lu leer. wax lay sarax. waaw waxuma la ay béy bu xonq ak béy ndi gaa yi di wax nii de. mën naa nekk sax sarax bu ndaw boo xam ne matul téeméer. te mu gàllankoor la. te mu gàllankoor la. mais bu ma la waxoon ne demal sama kër te joxuma la caabi boo ñëwee ci mbed mi ngay nekk. waaw da ngay tumuraanke. da ngay tumuraanke. loolu mooy ngay jéem dara te xooloo ko boo xam. wala ngay xooloo ku la tanewul. xooloo ku la tanewul. yow mii léeg-léeg nga dalal ma fee xam ne man sax yaa ma ëpp xam-xam. bari na ci sa mbokk yi. bari na ci gars yi non Ngor daal bu ma jëy fi waaye man du ma. dara man bàyyi moo tax bul wax sax sëñ Cheikh bàyyi rek may fësal ñu baax ñi. yeneen gars yi ma gis. bu ko defee mooy loolu bi ma duggee ci mbir yi rek damay dóor mënuma xamuma dama bëgg a fësal ku man rek Ngor. Effenberg yi ci dëkk bi nag mooy jigéen ñi nga xam ne que dem jël nañ at yu bari. ba pare jëkkër tëleen am ñoo xam ne que dañuy am jëkkër yu bari di tas. bu fekkee sëñ Cheikh yaa ngi Sénégal. waaw ñëwal bi ma sangat la. nga sangat ko. mënoo am weer amoo jëkkër da nga doyal ay góor. dina doyal ay góor. naa la wax góor yu dama laa bëgg a takk. waaw naa la wax loolu. yaay xool nag wala ko bëgg mu takk la. am na ruq bu nekk fii duma la ko woon kat. ab ruq waaw waaye bu ma fa duggee boo gën a am borom kër. waaw. luy téye nit. waaw. diggante cat ak rab.
waaw boo fi sangoo génne yaa may wax ne man de fa ma demoon yëg naa ne oyofe naa fa léegi ñu nekk bitim réew nag buñ ko bëggee mën a nekk bitim réew du ma leen defal foofu dama leen koy yóbbante fii jat ko waaw def ko ci butéel bu ndaw boo gis ma defal kii defal ko ci butéel bu ndaw rek mooy loolu bu demee fa saase mu gis tawfeex waaw léegi jigéen boo xam ne que neexawut ak borom këram nag bëgg jàmm bëgg a toog ci sëy bi ak jigéen boo xam ne que sëy ba neexatul mu bëgg ci génn mais góor bi téye baat bi nangu koo jox baat loolu loo ci mën bu fekkente ne ku góor ka tooñul waaw ku jigéen ka tooñul parce que suñu seex dafa am xale yu jigéen yoo xam ne dañuy lekk xaalis nit ba pare ne du leen sayal de waaw bu ma seetee muy loolu itam du ma ko def de du ma la liggéeyal mais bu fekkente ne ku góor ka di laa mën dayor ba pare teye la waaw di la def li ngeen di wax xorñooñal lañ ko wax waaw xorñooñal waaw naqara nit loolu itam moom kon it ma defal la bagage de nga defal ko bagage bu fekkente ne nag dangaa am borom kër te jubbewu leen aajowul nga dem di wax de dama koy toggal lu mu lekk ak nangam fii laay toog waaw def la bisimilaay noosee rahmaani noosee rahimi noosee noccee noy leen li nag duma ko wax olof yi nekk yu di ko même bu doon jëkkër def ko bloqué sax dina ko débloqué bu ko bloqué dina ko jiddi dina ko débloqué parce que du nelaw siñ siir loolu bu ma ko defalee nit ki day ñëw fii waaw woo ku góor ki woo ko mu def nii téléphone bi mu ne moom mooy woo ma ne ne dina la gis mu ne nekk bitim réew la nekk ma ne ko balaa am jam di laa gis te balaa am jam dina ko woo appel vidéo waaw dina ko gis bu fekkee jege na fi moom dina ñëw ba gis ko bu fi jegewul dina ko bu fekkee nag famille la boo xam ne dañoo yàqoo waaw am na lu ñuy defar togg ko def ko reer waaw ku bokk ca ñooña ca ker ga buñ ko lekkee ñoom yëppay juboo waaw am na lu ñuy def ci ker loo xam ne ci xaal lañ koy def ci xaal wala ci yomb waaw xam nga yomb xam naa ko waaw mooy nekk ci cere waaw kay yow yaa joob nga fa xam naa ne dañ ko yomb moom ngay yet waaw def ca affaire ya taaj ko def ca ndoxu géej nit jar yëpp nga def si seen tur ñu juboo nekk ci jàmm te ker googa ku fa génne wuuti da nga am ndam di nga am ndam wuuti numéro yaa ngi ci écran bi numéro Ngor Dieng bindal 77 351 00 51 77 351 00 51 beneen bi 76 468 96 82 76 468 96 82 Ngor Dieng nekk ci cité Fadia nga dis ko sa soxla lu mu ci mën mu def ko leneen ñu bàyyi yàlla mi xam tëlewul dara te mën na lépp suñu site nag ku ko bëgg a am nu muy def sinusite loolu du feebar loolu du feebar lu mu doon soj la rek wala du dara mais man nga ko dindi waaw ñaata fan wala jóoni déedéet dama koy dindi léegi nga naan jóoni kon Sena Diaw am na jàmm Mbappé moom nekkul foofu de wala Fadel moo ko am ak Sena Diaw ok day indi wér bu baax a baax wér péng non am naa benn test après foofu lañ koy kii lijjantee rek waaw bu ñu defaat émission dafa am leneen loo xam ne moom la daan yaaf ci wolof de déedéet bokkul ok bokkut ak yaaf déedéet borom bopp ci biir lay nekk ñu mel ni ay sax lay nekk waaw sinusite kon bu mu gën a ndural soj wala sinusite mooy boo takkee ay der waaw wa ilaa nga dugg ci poussière te bokkut ak asma dangay fat waaw bakkan yi day mel ni ci biir bakkan yi dafa am lu fi wàcc mel ni dafa newi ba pare sa fii de xesen mel ni dafa xatax bokkut ak yaaf bokkut ak asma ok waaw yaaf ñeneen yi am na ñoo xam ne dañ koy bun am na ñoo xam ne xobu garab rek lañ ciy def mu deñ am na ñu koy dindee xobu garab buñ ko suuree mu deñ waaye loolu dama ko dul liggéey loolu ay doo ko liggéey léegi koo xam ne que tamit rab daf koo sonal rab nag waaw léeg-léeg nga gis sëriñ mu ne da ngay faj ay rab ma seetaan ko fekk mu am ay rab moom ci boppam wala nga dem keram fekk fa ku am ay rab rab lu jafee faj la yombu da faj man nag boo amee ay rab ñëwal fekk ma si te faja wala nga woo ma téléphone bu ma wax ne dara moo ma jàpp ma wax la rab bi nim la def ak ban rab la
ak benn xeetu rab moo la jàpp. ak lii ngay def ba mu deñ. lii ngay def ba mu deñ. waaw rab yi seen njiit nu mu tudd. loolu ndax dina neex a wax. waaw jàppoo ko. mais dama kaa mokkal bi ma ko mokkal du ma mën a fekk. ok. waaw wax la bu ñu weetoon ma wax la ko. bëgg ko wax ci kanam. da ngay bañ piraatkat yi di ko jàpp. waaw. mais ñi nga xam ne seen kilifa ñett lañ. waaw kenn ki. ci doj bi nekk ci penku la nekk. doj bi nekk ci penku kenn ki ci diggu àdduna la nekk. kenn ki fii la nekk ci doj. nit yi naan ne ñu ngi côté Amérique nit yi naan xaw moo fa nekkoon. bu ñu weetee ma wax la ko. boo ko mokkalee. waaw bu fu la neex jaar guddi gi di dem. fu la neex jaar. waaw jaar na jërëjëf Ngor Dieng léegi yow ban ñaan nga mën a joxe boo xam ne boo ko doon def àddiya pour ku tëju bëgg xaalis wala ab sarax boo xam ku ko def rek mën na doxal sa mbir nga wax ko nit ñi defal ko seen bopp. boobu waa ubbeeku day wax astaghfirullah te sax ci. astaghfirullah te sax ci. waaw. bu fekkee mën na ko. waaw. mu saxal astaghfirullah. astaghfirullah dina am bayre. dina am bayre dina am kaaraange. dina am te dina am war rek lu ko jafe woon. balaa at mi delsi. dina ko yóbbu. astaghfirullah bu amul lim daal na bari rek. am na lim am na boo xam ne 1947 la. 1947. am na boo xam ne. junni ak benn la. junni ak benn waaw. waaw. am na yeneen lim yu bari. bu doon digal nit ñi ne sarax bu baax ne ku ko def tamit mu baax ci yow ban sarax la. mu mucc ci saraxu. nit ki di ko def ak njabootam daal. pour mucc ci xam nga nit ñi dañoo bokkul sarax parce que bokkuñu biddiw. bokkuñu biddiw. boo waxee ne saraxu nangam rek baax na. nit yi yépp dañuy dem sarax léeg-léeg nit sarax loo xam ne nekkul saraxam. ñii dañoo war a saraxe lu xonq. ñii dañoo war a saraxe lu weex. bu ko defee nag man ak yow bokkuñu a sarax. ak ku ñu sarax xam naa li nga xam ne mën naa muccal nit ci Sénégal gii ñu nekk. fii ak ñetti weer. waaw. da nga gis dara. yàlla li ngay gis nag yàlla na ci yàlla def jàmm. du weer lañ nekk nii. waaw fii ak ñetti weer ci kanam. waaw da nga gis ay bang-bang. ay bang-bang ci réew. fu ci bugg a ñàkk fu ci bugg a mucc. waaw ñetti kilo mboq ngay saraxe. ñetti kilo mboq. waaw. kon famille bu ne wala borom kër ga rek. borom kër ga. borom kër mais li nar a xew lan la feeg ñetti. dama kaa xam feeg ñetti weer. dama kaa xam. déet da nga naan ay ab taw la boo xam ne dèjà bu tawlee ngelaw bi wala xiin la. taw daa ñëwagul. te waaw da nga ne feeg ñetti weer. xam ne ñetti weer taw dina ñetti weer fii ak ñetti weer du taw. du taw. yaakaaruma ko de. ah man de béykat laa waaye. bu mais nga ne daal ñu saraxe mboq ñaata. ñetti kilo. ñetti kilo famille bu ne. waaw. ndax nag Ngor Dieng ko wax incha allah pour mucc ci ah. léegi ku bëgg bayre nag bu saf sap. nga xam ne que waaw bu saf sap. waaw yaa ngi door a ñëw maa ngi door a ñëw foofu daa mel sawar. bayre waaw. ay bayre. ay bayre. bayre lu mu mën. waaw. da ngay sax nit ñu yaakaar ne kii dafa day loxus wala dafa am leneen. dafa am bayre rek. dafa am bayre rek. waaw. sëñ Seex. wax naa la. waaw. bayre xeetu bayre. am na bayre bu ñuy suul. bu ñuy suul comme new ba bés bi del si ñu suul. ba bés bi del si. am na bayre boo xam ne dañ koy gas. ci yoonu teen yu ñuy roote wala robinet xam nga ci àll bi dañuy root la. waaw fi nit yi jaar waaw. waaw fi sareet yi jaar di rooti di ñëw. am na bayre bu ñuy gas. ci xorondom am na bayre bu ñuy yóbbu ci wel. ci wel. bu fu amee ñetti fan nga dem boole ko juróom-ñaari suufu wel. ban moo ci gën a garaaw rek. bu xorondom bi garaaw na. bu xorondoo bi garaaw. waaw defal naa ko nit mu yeggul rek waaye dafa daw génn këram de. dafa daw génn këram ndax lan. nee na ay coow nee na ay xale yu jigéen ñoo ko fay fekk ba mu ragal ne. xale yu jigéen yi nekkatul xale yu neen. dafa yaakaar ne ay leneen la lu mel ne ay jigéen. indi ko coow yu dul jeex. waaw. yaayam ñëw na ba fii ne ma sama doom bi loo ko sang. ma ne ko sa doom bi de bayre la ma laajoon ci palaasam. waaw ma jox ko. nu noo ko def mën ngaa wàññi wala wàññi bayre bu safee ba mu wala mënoo ci dara. déet bayre mën nga koo wàññi de. dañ koy jëli kaaraange rek. kaaraange ko jox ko après xale jigéen ñi commencé raar nag wàññi ndànk nag ko. waaw déedéet xale yu jigéen ñi du wañ. fekk mu ngi koy sangu du wañ. bu ko sangoo 7 jours nag dara la ci nit mënatul. dana takk jàppit lay def. takk jàppit. kon bu la déggee yow kon mën a déggee ñi xew yi ci réew mi yëpp ku ci ñëwoon mën nga ko taalaat. ku xew yi. waaw ku fay maanaam ku ay lam ku fay waaw waaw.
dafa am ñoo xam ne nag ci góor yi waaw dañoo takk jigéen bu ñu àndalul wërsëg. jigéen bu baaxul ci ñoom. baax na dafa àndul wërsëg dañoo àndul wërsëg. dafa am ñoo xam ne. dañoo dëgër bopp. parce que dañuy am borom xam-xam. mais ñu favori nit. wax ne Cheikh Tall. Ngor Dieng moo ko ëpp xam-xam. mu favori Ngor Dieng di fa dem mu koy sangat rek te gisu ca dara. waaye boo demee ci nit mu sangat la. si wo ba jeex mu jox la bidon ma deex mu jox la ay xaatim mu jeex. waaw ba ko fa seetil keneen. càngat ñetti fan rek mu def affaire. mu war a def effet. waaw xaw ma effet moom waaye affaire moom dina ko def dina yëngu. il faut mu yëngu ñetti fan. war naa yëngu. waaw. bu dee càngat bu baax. bu dee càngat bu baax. waaw nga jat ko. yow tey maa jox ndab boobu. ak ndox ma woon ko. waaw ci butéel yi rek wala. ndab ma bàyyi ma sàmm buyul damaa kii waaye ba ma joxoon ndab boobu ak ndox. ba ma joxoon ndab li. waaw ndab li. kell bi kell xamoo kell. kell mu ngi ne la. xamoo kell xanaa. kell waaw dina ko xam. kell kii xamul kell Dakar la dëkk. dinañ wax ak mayaat Dakar laa waa gis nga kii. waaw kell bi waaw. kii boo ko buggalee jàmbal nit ponkol nag moo ko mën. ponkol moo ko mën waaw. ndab bi sax day am bay rek gis nga foo ko tax janax yi def di ko keneen ndab bi ci boppam rek. ndab bi waaw. foo ko teg. mala yi ne fii ñoo koy ñëw boo tijjee fi rek nga gis commencé bugg koo jeexal. gis nga lii gis nga ko nii. kii janax yi seen lekk bi dafa rafet sax. ni ñu koy lekkee xoolal gisoo. gis nga ni ñu koy lekkee ni mu rafetee. gisoo ndab bi rek day am bay rek ndax biñ ko def rek. lu nekk ci biir seen naa lu mel ne tàgg de wala. déedéet noonu du ay tàgg ay tàgg. du tànk dara du ne fi waxoon naa la ne doo fi gis yàq. waaw doo fi gis petaaw. waaw doo fi gis lu xonq. waaw. parce que bale laa la waxoon ne loolu yëpp du xam-xam. mais gis naa fi suuf bu am lu mel ne bopp ci biir. déedéet bu amul bopp lii suuf la palaat dama ciy seet ramlu xam nga ramli. ramlu waaw moom laa ciy def. mais li ci kaw lan la suuf bi. suuf si kaw am na lu nekk ci kaw de. lii. waaw. mooy gars yi dafa am saa yoo xam ne. waaw. dañuy ñëw def ci xaalis dara. waaw. ñëw ci sa kër. waaw ne day seetlu. ne day jël xaalis ba. waaw boole kook la muy boo du def ca. bu ko defee. waaw loxo bi day néew ba dootu ko atat. bu dootu ko atal loolu tax ma def ko fa. mu tax nga def ko fee. ok olof yi xam naa sa bopp. olof yi xam bii nag mooy kii bi nu mu koy defee. lii nganji la nganji. nganji. waaw nganji. nganji. bu sax jëkkër wonee gannaaw. waaw bàyyi la. lii la nganji. lii mooy nganji. ok xam nga nganji. nganji ci nganji moom jàpp ma tur bi ci tee séeréer la. nganji déedéet ci olof. bii ban la. garabu ngóora la. garabu ngóora la. waaw. bii ban la nger. ngóor fan. lii di keng nga naan ko. keng. keng la nga naan kon keng mooy ngóora keng. lii garab bi keng la tudd. keng la tudd dama lay bindal affaire jox la ko nga boole ko moom. looy bind ren rek. waaw. léegi ñaar yi moom fii la nekk quoi. waaw fii la ne. ngóora bi na ko nit ki utiliser bëggoon naa fa dugg mais njëkk nga ma fa jiitu. naan ngay def. léegi dugaale nañ ci ngóora ku mënul kuy gaaw a yegg ku mënul dara ku nekk mag ku bëgg bëgg ci wàllum sëy. koo xam ne. dañ koy puus. ku ñuy puus dafa am góor yu ñuy puus mu door a dem. ñu góor yi ñu puus mu soog a. góor dégg. waaw bu reeree bu pare rek. waaw. war naa commencé nekk xelam nag ci borosem pal. brosse. war góor boo xam ne dañ koy puus dinañ ko puus mu door a takk. bu feetaa waaw du góor. léeg-léeg sax nga gis góor bu ñu puus te takkul. kër boo gis ndaw sax kooku am xaalis am oto bu rafet. di saase ay photo yak ay mat la rek. ak ay lal te ndaw si kontaanoo ci moom. waaw boo waxee mu ne kii ni mu soofe kii. wax rek lay def. wax rek xamal ne mënul dara. mënul dara. waaw. ndaw si day xëy ci kër gi def lu ko neex yépp raxas ak def lu ne. ba muy waaj a xëy ne ko waaw damay xëy de mu door a ñëw nuyu ko. mu door a ñëw nuyu ko. waaw waaye góor dégg. góor bu xëyee bu yeewoo soxnam. balaa mu koy tàngalal ndox ba sama mu ñëw ne ko noo fa naa ne nangam ak nangam nuyu ko. nuyu ko day fekk mu kontaan. mu kontaan ci moom. waaye waaj yoo xam ne yambar la. yambar la. balaa ñu koy nuyu day yàkkamti di dem waxee boo yéexee sax nuyu ba day na dem sax. maa ngi yow gisante wuñ parce que buñ gisante parce que mënoo dara. mënul dara donc mënul dara moom kenn du jëm ci moom dara. waaw. bii nag. waaw. ci ra mooy sama daal mooy. góor ñi acca gaaw ci baax na nga ne acca. bii te bu cosaan la mbirum cosaan la de. nekkul lii de lii cosaan la. waaw am na jigéen ñu jékki-jékki dugg ci TikTok léegi nag dama daan bëgg a wax ne Tektal TV moom li ñuy wane
affaire de cosaan la bokkut ak affaire koo xam ne da jël bagage tubaab ak yëpp. déedéet ku moytul sëriñu TikTok yi lii du ak ñi tubaab nekk de ci TikTok lii ku ne ay yow reen la affaire maa ngóor. ko gas ñaala lay àndal ñaala ñaala li muy àndal mu ngi foofu moom lay àndal dañu koy lii nu ko bind. nit ki utiliser. lii nit ki dama koy bindal dugal reen bi ci biir waaw. mu daal di ko naan kaas suba kaas ngoon su wexul deful dara waaye bu ko nit naane waaw. gën a la woo ah. waaw mag ak yëpp ah. mag ak ndaw ak xale amul mag amul ndaw ñëppay yëngu ren yi nga ko jox ni wala da nga koy defar ba mu gën a rafet ba mu nekk ci butéel. reen yii laa koy defal ci Ah, butéel mais damay bind kii gi nag damay bind li muy àndal li muy àndal alxuraan la quoi. waaw tarku naa la pour yow duma bind ndox xam naa kay. kan fori nga. man nekkuma gaa yu de paaka ñaari boor la paaka ñaari boor xam nga ko li ngay bind ci alxuraan aaya boobu fan la nekk bi nga koy booleel. ci baqara la ci bàqara la nekk. barke Rasul waxaatal ban aaya fu mu tàmbalee. déedéet da ngay bañ sëriñu pirate kat yi jël ko. li ma ko wax waaye liif la mim salikal kitaab bu ci minel jinati wa naasi waaw mën naa ci fenal nit de mën nga ci man waaw sëñ Seex dafa am koo xam ne mu ñàkk ngooram bi nag waaw tooñ moo ko def tooñ moo ko def. mooy kuy mooy def fen loo jàmm. sëriñ yi waaw. moo xam ne téyewul bagaasam fu mu dem rek waaw. ne acca ayca. ba nit ko toog ko soxnam ñag ko mu bot ñag ba dégg jam ko fa dégg jëm ko fa xam naa dégg loolu nag dañuy dugg rek waaye lii mënu koo dindi lii mënu koo dindi. déedéet ku feebar ci jumbo yi ñuy lekk ak leneen yooyu la lii di dindi yooyu la lii di dindi. waaye waa joo xam ne teywul li mu yor ba ñu def ko dara waaw. kooku moom day dem ñu ñëw fii ñu waxante ñu waxante mu wax dëgg bi mu wax dëgg am na ñoo xam duñu wax dëgg de moom. waaw buy waxul dëgg nag ba mu seetlu bu mu bu seetloo rek moo xam ne waxoo dëgg mu xam ne waxul dëgg. ok mais am na ñoo xam yenn yi bu leen dalee dañ koy rus a wax duñ kii quoi duñ nangoo wax carrément. lii am na ñoo xam ne seen jabar yi ñoo leen koy doxal mënatul dara te doogu doon da ngay gis nit ñëw la wala ko mag sax lay nekk kilifa mu ne la man di sama borom kër bi xam naa ne lii ko dal dañ ko loxo la parce que toogu doon toogul woon. waaw am na soxna yu baax yoo xam ne ñoo koy doxal seeni borom kër waaw ah toogul moom mooy nit ki bu demee day dem ci jabaru jàmbur wala day dem day ci jigéen bu tàggoo neen. fii ne damaa am séminaire Thiès waaw. dem ci appartement yi ne fa ne fa waaw du defante nekk fa defante lu dul yoon. waaw defante loolu lu ko fa dal moom la. waaw léegi kuy masturbé wu nag bu am problème. kuy masturbé mooy kuy utiliser saabu bi daal. dugg ci wanag wi utiliser saabu. waaw loolu mooy waaw. loolu di fooxe boppam di loolu rab moo koy def nit rab moo koy def nit. waaw rab mooy def loolu nit góor day am ci góor day am ci jigéen man jigéen ñëw na ci man ne ma bëggul a gis góor te bu weetee day def loolu bagaasam boo yëg boppam ba yëg boppam. mais bu dee góor nee na faalewul góor faalewul góor. amoon na borom kër looloo ko tagaleeg borom kër gi waaw ah day mballu rek kon moo tax. mais loolu rab lay nekk rab lay nekk. bu bon sax am na ñu koy ñëw bi da nga maa war a montel fii caméra di dem boo demee waj ko ki nga dégg nga dégg nit kon ma toj kër du tas dëkk bi wóor. surtout nga dégg da bokk olof yi bëccëg waaw. maa la wax loolu loolu rab moo koy def nit ki bu ko deful ndax du am jam da ngay gis nit koo xam ne mais ku koy def bëgg ko bàyyi mën nga ci dara. mën naa ci dara lu mu yàqal nit ki tamit mën nga ko dinti. waaw loolu rab la lan la mën a yàq ban cause lan la mën a yàqal nit ki. kooku day umaate day umaate waaw waaw kuy masturbé wu muy góor ak jigéen day umaate waaw ba bu la nuyoo doo umu. déedéet boppam yow boppam day ok defoo ca dara ok déedéet xam nga luy umaate moom damay rek moom déedéet luy umaate boo ko deful du la yow defoo ko de moom moo ko def moom moo ko def moom ma ko def nag moom lay waaw ok di yaat bu yeggee yaakaar yi di tas mu naan dama am cat cat bokkut ak loolu mais loolu ku jigéen jafe rek moo koy def wala jigéen bu góor jafe déedéet am na ñu am soxna te di ko def am na ñoo xam ne dañuy wëcc seen soxna ci seen lal dem di ko def ci seen saal defee am na man la kii ma lay wax ne loolu moo ko tas te amoon na borom kër amoon na borom kër waaw
dëkk bi daal doy na war kon lu ne am na fi de. loolu ne am na fi de. am na jigéen ñu dul yëg bànneexu sëy tamit mënal nga leen dara. waaw ñooñu lu ko. loolu mooy télé jigéen. télé jigéen. waaw. doon jigéen koo xam ne balaa borom kanam ànd ak moom sax day xeex ak moom parce que bëggu koo gis. bëggu def gis góor. bëggul gis góor. bu ku góor ki xëyee. waaw. dana soxla ku góor ki waaye boo xesee ñëw boo gis ko. day yaakaar ne dañ koo diggale ak moom. loolu mooy télé ci jigéen. mooy télé ci jigéen. waaw. lan moo waral wàllum sëy nit bu bëggee góor jigéen bu maanaam góor bu bëggee jigéen dan naan wérul góor bu maandoo ci jigéen. ñu ne tamit wérul bëgg bu ub bi weradi la de. bëgg bopp weradi la de. bu ñu seqoon fii di lekk kay ngay jàpp xusu ndawal yi di lekk ko lekk ak mburu mi ba fat loolu kay bëgg lekk la ñun ne pax di lekk bi yow loolu doo def nanka rek ba suuf mais dafa am ñoo xam ne machine machine ndox jotu leen arrangé wu loolu baaxul loolu weradi la kon bëgg jigéen ba mu ëpp weradi la de nit ku yoonam nekkul ci jigéen tamit weradi la loolu kooku kay yàlla nañ ci yàlla musal gisoo jigéen ñi ñoo koy wax bu ñu amee doomi bajan bu mu nee bagage mu ne ko kooku kay yàlla na tawte yàlla tawte lu mu mën ci ponkol tawte kay amul njëriñ bu fekkee mënul dara mu ne yàlla dee yàlla dee waaw yàlla gudd fan ndeysaan waaye jigéen ñi nag noonu la ñuy wax dee na waar kon Ngor Dieng léegi noob nag loo ci man maanaam comme ku jigéen ku amul tubaab not am na ku amoon tubaab waaw tubaab bëgg yow tubaab ba mu ne ngod lu wax tubaab ba mu ngod waaw tubaab xam nga léeg-léeg mu am benn tur du am sant mais dafa am loo koy def waaw boole ko kawar ga dafa am looy def boo tubaab ba gisante bu fekkee tubaab ba dafa mer dem nit ku mer ak nit rek dem waaw bu la neexee duñ gisante sax buñ gisante sax waaw loolu jat yi waaw boo koy jat dangay wax ne diw ay ñëwal ci jat yi ñu dégg tuuti diw loolu bu la neexee nga wax ko ci séeréer bu la neexee nga wax ko ci pol waaw waxal ma dégg bu la neexee nga wax ko ci olof mooy maa ngi ñaan ci yàlla waaw di sukkandiku ci penku bi ak turu yàlla bu mag bi ak turu yàlla bu mag bi ki mu yónni loolu lay wax loolu mooy buntu ñaan bi lay nga koy tëje ñaan ba nag nga ne ko diw na ma tekki loxolu diw dugal ma ci te balaa may mën a te dindate na wëccu nag butiitam bu mag bi fekk wëccuwu ko bu ma mën a wëcc loolu mooy jat bi ci wolof mais jat bi ci séeréer la mais baab nit ki du ko def yaa bàyyi koy defal sa bopp rek yow pour nit ki tay ci sonn déedéet nit ki dama koy defar tag xanc yaa ngi fi ok ay xanca laa lay door bu ma dooree xanca bi teg ko da ngay gis xanca bi bu dengee ma xam ne jàppagul da nga koy takk di ko takk ba boo takkatee jant bi def xañta bi def nii boo ko dooree ci suuf du teb day teg boo kiyee ba pare jate ba pare da ngay door xanca bi bay bu commencé deng wala muy yëngu xamal ne jàppagoo ko boo ko jàppee boo ko dooree nii lay def waaw kooku du dem fenn jeex na kon noob kon ku amul tubaab daal ak noob am na not am na not mooy ku not patron daal not patron not jëkkëram am na sax koo xam ne dafa not xaritam waaw ok loolu moom soxor la xanaa wala déet yow boo amee xaalis amuma xaalis kay ma not la rek ci suuf gars yi ñu koy def olof yi non nit ki bu tàllee rek parce que ay xarit kay day mel ne seen alal lu ay soxla mën na faju rek bu dee xarit bi dégul waaye kooku de am yem ci loolu boo ko defee olof du yem ci loolu de olof waaw bu ngeen tegee fii ndox boo naanee ma naan dina sangoo ndox mi yow da xamoo olof daal day na waar kon am nga kumpa ci olof kon daal ku nekk bitim réew bëgg amul tubaab wala koo xam ne kon dafa bayre tubaab dafa am bayre tubaab boo demee ci suuruur yu xonq yi na ci àll bi boo nga am fi ay maa ngi dugal ci sama bopp de suba ma am problème te tuuti laa ci am boo ko amee boo boole ko weccetu xajar bi waaw weccetu fajar weccet bu xonq bi boo daal di ko dib ba mu mokk waaw jat yi nag moom xam naa ne dañ koy def rek benn affaire hey sincère boobu bay na baaxul de boo ko sangoo ay naar ak i tubaab rek ngay gis ay naar ak i tubaab rek boo nekkee ci biir nit yu xonq yi loolu ngay sangoo ok ñu lay bëgg daal danay du ñu am sago waaw ku bëgg di romb ci aéroport yi di romb jàll nag maanaam yor lu ni tere bëgg rëcc loolu mën nga ci daal loolu baaxul de xam naa ko de ni bi nir ki am naa it loo xam ne boo ko defee ci bagage kenn du ko visite ku ko visite gumbo
ah ku ko visite gumba. gumbo nii waaw. am naa loolu la. nga yor sa bagage nii sa saak bii. jaar ak moom bi bañ ñu koy xool. waaw kenn du ko xool. fu ko visité dootul xool. dootul xool. ah nit ki bu yoree bagage yu bari mu def ko ci saak yëpp ku bu mu ci waañ ubbi. kenn du ko visite mukk ci àdduna. loolu am naa ko sagaru gumbo la sagaru muuma moom la ñuy awee affaire yi. léegi ku yëngatu ci sport nag soit football basket sport daal pour bëgg a dem ci club bi mag yi neex entraîneur bi di dugal ñu koy coow ci jàmm ak salaam quoi. loolu mu ngi nii. nga si mooy bu weex bi. mbereng waaw mberengaan. mbere ah. mberengaan dinaa la ko yónnee nga def ko. boo ci eggee nii dinaa la jox mberengaan. mberengaan moom ngay def. mberengaan gis nga mberengaan xam nga ko. mberengaan maa ngi fàttaliku tur bi temps daara ji. mberengaan. waaw. moom ngay def. waaw. sëñ Cheikh. da ngay dugal rek. maa la wax loolu. non kon tay Nicolas Jackson ci kaw nga jëm. yéen de war ngeen a téye seen appel yi damay def émission. Nicolas Jackson kon léegi. mberengaan waaw da ngay dugal rek. ak keneen ko war a dugal. Bamba Dieng. mberengaan ak kanat. joueur équipe nationale yi maa ngi fàtte turi de aca ak da ngay dugal bu dee dugal biit rek. waaw mberengaan. Sadio Mané mberengaan. xam nga bii càngat xam nga ko. ma xool mberengaan nga ma waroon wan de bul ci li beneen càngat la gis ngeen ko ngóor jàng bi bal la càngat la. lii mooy weq say bañ. weq say bañ. say bañ. say bañ ok. loolu mooy weq say bañ mberengaan daal ko daal moom mais léegi kenn koo takk ci terrain bi. waa FIFA wax yow de waaw déedéet boo xam na ñoo xam ne duñu kii foofu. li fu mu koy takk moom. ci kawas bi la koy dugal. li xajul ci kawas bi de wala. ok. waaw yii yu bari la de. lii du laal suuf ci kaw nga koy wekk. ci kaw. dafa am leneen luy boole ci kawas bi. lii moom du laal suuf waaw lii moom du laal suuf. bu ko def day dugal ba doyal. day dugal ba maara day. bu dee basket nag kuy basket. bu dee basket. waaw mami d'enfant waaw ñoom jéena ba. bu dee basket taf garab bi ñuy wax taf. xam nga ko Fatou garab bi ñuy wax taf. taf mooy law ci garab yi nga xam ne garab bu mu law sut ko ca kaw. reenam lañ koy liggéeyee. reenam lañ koy liggéeyee. baax na daa mel ni yow nekkoo ci nitu àll yi. lii. waaw bu nit dañoo waxoon fii ci nit koo xam ne dafa dem ci àll bi tax a ñëw lii xam nga ko. tax a ñëw ma xool. tax a ñëw ku mbokkam dem tax a ñëw. tax a ñëw mooy ñi abandonné dem. waaw ñëpp dem. waaw bu baag daanu woon ci teen lii lañ ko doon. waaw. waaw. dama laa bëgg a woon mberengaan. ba nga xam mberengaan. léegi la temps nga ci ñëw mën ma indi benn question ku yëngutu ci bac BFM mooy concours xeetu xëccoo daal ay examen bac BFM lii mooy mberengaan ok wax xam naa ko toujours xam nga léeg-léeg fii Dakar looy def daa am yoo xam ne da nga koy xam nit ñi doo gis ko xam ba doo da nga koy fàtte mberengaan mi xamee naa ko ok lii waaw du laal suuf lii laa koy ku nit ñëwee ba ma defar ko ba coppati sëñ Cheikh pour concours envoyé ma ko après WhatsApp. waaw. mbaa doo ko jox sëriñ bi. day jàll ci émission bi. moom la gars yi seetaan waaw. sëñ Cheikh. waaw. dangaa bëgg a def concours. waaw. damay dem ci àll bi. concours yi jàpp nañu ko. ma wut dogu yàpp. dogu yàpp. waaw bu tollu nii. dem ci ferentalu ay ganaar. waaw yu bari xam nga bu ubbengu ne ay ferental ganaar yëpp léeg nga gis sax ganaar ñu boole. waaw loolu laay sànni. ganaar yi jàpp ko ba ma andi laa sama saak dinaa la gis dogu yàpp bi dama koo dib ba mu wow. ganaar yi ñoo koy xëccoo. ñu ko xëccoo boobu xam nga dina am bu ko jël. dem nebatu. loolu laay jël. boole ko. waaw. loolu nekk ci alxuraan. loolu nekk ci alxuraan. waaw aaya bi commencé fan. aaya bi day wax ne ña jiitu ñu. waa saaba wala saaba. leneen li nag. ut boy la. boo ko defalee nit. ci examen. waaw waat naa ci yàlla. kenn laa ko defagul dafa fàtti pik yi. dafa fàtti pik yi mu am deuxième tour. mbaa yàquma sa kii bi. déedéet waaw kay. kooka dafa fàtte pik yi deuxième tour la am. waaye du dul loolu. damay dem ba jeexal ko tak. léegi bu dee concours ay ñoom gendarme ay ENAM ay benn concours benn la rek. boobu bu fekkee gendarme bi mooy ànd ak aasu pic bi. aasu pic. xam nga ko du. aasu pic mooy lan. xanaa yow mënoo baloot.
kaasu pik bu mag bi nga xam ne ëpp ci mariage. waaw moom lañ koy boole. ENAM mooy am ay juróomi téeméeri nit ak nangam. yàgg naa cee la xaalis. yàgg jëlee xaalis. maa la wax loolu. kërasala moo concours duwaañ bi ñu war a def nii suba. waaw maa la wax loolu. kon da ngay xam sax information yi. waaw dama koy xam de. waaw waaw. kon ñu jaar ci yow ñu dalal seen xel ne day jàll. waaw déet ñooñu kay moom. waxatuma leen waaye ñooñu moom. ku ñëw ba man la mun naa laa liggéeyal. waaw yow moom wax nga ne déedéet sama doom dina jël. sëñ Cheikh. waaw. dafa am loo xam ne. sonal na jaamu yàlla yi. muy lan. takk sa soxna rek. waaw. mu nefe rek Samba Ndioro Ndiaye bu jógee fa la ñëw dem ci sa soxna. dem ci sa soxna. di ko dugal ay taxi di ko wàcc. di ko wàcc loolu it nit ñi. loolu nga nit def ci sa alal. léegi nag dafa am loo xam ne. loolu tax dinaa la ko wax. waaw tegtal bu ndaw la. tegtal bu ndaw la. nga dem def ko ci sa lal. fanaan ceeg sa soxna ba bés seet. gis nga bu Ibrahima Diouf ñëwaatee ci sa soxna. bagage yi du dox. bagage Ibrahima Diouf du dox. du dox. mun defaree nag. bu ko soxna si fekkee nag. bu même bu ko fekkee. yow naa nga fe tëj ba nga ba soxna si nax ko ba mu tëj ci rek. mu nga defal ko bagage. léegi Ibrahima Diouf bu defee loolu pare Ibrahima Diouf lu koy delluwaat bagage am. bu ko defee lan. maanaam bu demee ci soxna si jàmbur ba am fa problème Ibrahima Diouf lu koy delloo bagage am. am na lu koy delloo bagage am. wala bis boobu foofu la dul fonctionné quoi. foofu du fonctionné foofu. ok. bu demee ci soxnam dana fonctionné mais soxna ba. waaw keneen mënu koo tëddee. loolu daal li gën a wóor di takk koo xam ne xam nga lu mu capable ak lu mu capable moom ngeen bàyyi ko xel. di bañ a am na ñoo xam ne soxna jàmbur rek la ñuy tëje. am na ñoo xam ne it dañoo takk ay soxna indi leen seen kër ba pare soxna yi duñ fa toog guddi duñ fa toog bëccëg. dañuy wakkoo seen saak rek damay dem na tak damaa am tuur ak damaa am lii. léegi nag. boo buggee nag kenn du tëdd sa soxna moom ngay def loolu. moom ngay def loolu. boo fekkee sa soxna de dul toog nag. dama lay jox dara nga boole ko suuf su ne ci poos. suuf su nekk ci poos. waaw tuuti daa lay bindal benn tal sax. waaw. boo dugalee sa loxo sa poos sa yére yi du bees. man yu bees laay sol waaw. boo dugalee sa loxo da nga gis da nga daj ci poos bi dara. xam nga poos moom ku ca dugal sa loxo nit yéeg. waaw fi mu toll nii buñ doon dox xamuma la ba ma dugal sama loxo ci sa poos. waaw. coow du am. coow day am kay. fu mu ko bugg a defee rek coow la jolli. coow la jolli. waaw jeex na. doom ju réeroog baayam nag bëgg jubawaat. mën naa nekk. doom bu réeroog baayam dinañ ko liggéey ci carax yu bees. carax yu bees. waaw moo xam ne cay sangu moo tax da tay jàpp. bu ko defee ñu juboo. doom bu réer ak baayam. am na sax ñu réeroog seeni soxna. famille sa famille mënatoo cee def ak kenn. am soxna mu am ay doom mënatu leen a def. day am. am na sax jigéen ñoo xam ne dañoo am ay doom te mënatu ñoo def ak doom yi. te mënatu ñoo def ak doom yi. loolu sax tur ma am ci. benn olof yi. olof yi rek lay dal nag. olof yi rek lay dal. di dal seet. léegi waxtu bi mi ngi dab lan nga jàpp ne bëggoon nga dugg ci te dugg ñu ci te de baax na ci sa liggéey lan nga gis. li ma bugg a dugg mooy. sëñ Cheikh. waaw mooy mbiru càngat. càngat. nit yi nañ wuti càngat. nañ wuti càngat te wuti ku mën a sang. te wuti ku mën a sang. ci jamono xaalis la ñu nekk. jamono xaalis ku amul xaalis bokkoo. bokkoo. kenn du la boole. kenn du la boole loo dugg yaa ca boole sa bopp kenn boolewula kenn boolewula ci kenn faalewula. kon wuti leen càngat. càngat den mën naa yokk warsiku nit. mën naa yóbbu nit fu ne. parce que càngat day didi gàllankooru doomu aadama. beneen bi mooy. waaw. kaaraange. kaaraange bu wér. bu wér. kaaraange nag. am na ay rendon yoo xam ne boo ko composé. waaw. ak ay guy yu rëy nit boo ko composé. boole ko ay aaya yu saf yu nekk fii. ay war a dalaaxu ak yooyu. ngiri olof yi. ko sangu. waaw nit yi bala. jeex na ku jëm ci yow dara gis musiba naaru lay. kon waxtu bi dab nga ñaanal président Diomaye Faye président Ousmane Sonko ak Sénégal gu neex daal. waaw dafa am seet. waaw seet. boo xam ne paa bi dafa takkoon di amoon juróom-ñaari doom. juróom yi yëpp takk na. ba mu des ñaar yi. mu takk seet. kooku ne ko. waaw. ñëw dagal ko suusal. xam nga suusal. suusal waaw.
mu dagal ko suusal bi muy def cere di ñëw jox paa bi woote réunion ne seeti fi weccagum ci kër gi sama kër yi ba muy kër ak léegi ndaw si moo fi gën ñu ne ko yow de ngaa gaaw ñu ne ko dafa gaaw ma gaaw dafa gaaw mu gaaw jeex na ko waaye Diomaye ca Palais ak Sonko waxoon naa la ko waxoon nga ko waaw waxoon naa la ko émission bale man bokkuma ak sëriñ ñi nga xam ne dinaa wax ne Sonko na def nii Diomaye ña def nii Sonko dugg fii Sonko génne fii Sonko ak Diomaye yàlla teg na Sénégal ok gis naa sarax yoo doon def sax ci mbir yi avant nga ci waxtaan waaw waaye mbir yi baax mbir yi am na kilifa yoo xam ne Sonko ak Diomaye waroon nañ leen a dem seeti jàppale nañ ma ci waaw ki ñu tuddoon fii léegi boo ko wooxee sa xarit ba boo ko wooxee ñu doon waxtaan fii te commencé guñu xam na ko lañ mënu doon a def kilifa boobu mu ngi Tuuba moo ko doon def masha Allah bu ñu ko waxoon ma ne leen man di nangam ak nangam moo may woo ba ma ñëw mu ne ma loo bugg a def wax ko ma def ko masha Allah mu ngi fi waxtu benn dab kon maa ngi nuyu waa Mbaabaan bu baax a baax a baax di nuyu waa Touba Mbakke doo tudd dina nuyu waaw damay tudd yow laa déglu tudd naa la yow waaw tudd na nga baax maa ngi nuyu def taalif may fay Ngor Dieng di nuyu waa Mbaabaan di nuyu Modou Xari Dieng ak Ngañ Dieng sama rak yu baax yi sis ci man te xam naa ne moom rak yu mel noonu xam naa nit yi amuñu buñ ko amoon waxtaane ko masha Allah fiñ ma feete yal na leen fa yàlla feete amiin maa ngi nuyu nag sama sëriñ bu baax bi waaw muy kan ngi sama xarit di nuyu sëriñ Modou Fall moom sëñ Moustapha Mbar di ko siyaare bu baax a baax a baax di nuyu waa xel koom waa Gassane di nuyu Amet Diouf ci Côte d'Ivoire Amet maa ngi lay nuyu yaag Baye Fall bi di nuyu Mariatou Diop ak Anta Samba Koor ñaa maa ngi lay nuyu nuyu nga jëpp waa Amérique maa ngi leen di nuyu te maa ngi waaj nag jeex na léegi ngeen am gan dinañ dem Amérique dem Dubaï dem Europe defi ji ak Ngor Dieng émission kon ngeen waajal ko bu baax a baax nuyu naa sa gars yi Tektal TV sa gars yi yurndu nag maa ngi leen di nuyu waaw di leen Petit Sow la ak docteur Wade ak Baye Massamba Diop Cheikh Nadio waaw ñi takkul nag nañ dem takki ñi takk Baye Massamba tëral ko ak Cheikh Nadio waaw jeex na jërëjëf Ngor Dieng jërëjëf nee na ngeen takki bu baax a baax moom amoon na benn soxna may ñàkk na ko dafa mel ni Cheikh Nadio amatul waaw Baye Mass mu am na Maya Fadel am na Aïssa Mbappé Maya benn soxnaam la de Maya Aïssa Maya nu mu tuddati sax kii tur Awa damaa de ko ñëwoon fii naan Maya xaw ma nan de séeréer la de ba sob ok bu fi tudd Awa Maya de kooku séeréer la ki may wax séeréer la séeréer la ok xëy na séeréer la mu ngi ci TikTok yi di woy ok mi ngi ci TikTok bi jeex na waaw Maya xama gërëm nañ Ousseynou Ly Allemagne suñu xarit gërëm nañ ko bu baax a baax Mami Dafa France Sayer Fall Espagne Dieng ba Jabaate Allemagne Nogay Diop Allemagne Berlin suñu lépp Mohamed Ndiaye agent joueur fële ca Palme de Mallorca ak Patricia ak Marga nuyu nañ leen Sayer Fall Espagne gërëm nañ ko bu baax a baax ak waa kër ga ca kii dëkk ba nu mu tuddati dëkk bay taw rek bu baax a baax Galicia Sayer Fall gërëm nañ ko bu baax gërëm nañ tamit Soxna May Diop ci réalisation bi gërëm nañ sëñ Fallou Mbacke Diop gërëm nañ soxna Zeynab Diop gërëm nañ bébé Mohamed Diop soxna Fat Jaxat di jaay Seexu Jaxat équipe technique bi àndal Mohamed docteur Wade bu Casamance borom këru Ganga Wade Bama Samba Diop borom këru Maya Hawa ca France Petit Sow borom këru Rahma Ndiaye petit neen takkul ñaareel Cheikh Nadio Inconia kon Tektal TV teel ko fii xewal dikk loraange dakk Fat Diop Amérique gërëm nañ ñëpp ñiy seetaan Tektal TV Ngor Dieng jëf ay du weesu bàyyi dee na bu ko weesoo rek ka nga dóoroon démb dee na dolewul sox ba lakk na barke Rasul ba lakk na sox ba lakk na waaw loolu musiba la jeex na kon Ngor Dieng kontaan nañ baax maa la gite jërë ngeen jëf jaajëf